asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki diaspora rawatina yéen ñi di seetaan di bàyyi xel seen télévision Somo TV Somo TV nag defati na mëninam saa su nekk ak lu mu leen indil tey nag seen xarit seen soppe seen sister bi ñuy naan Sister Kia ñëw ànd ak yéen ci émission bi ñuy naan sama vacance nag bu ngeen ko déggee bàyyiwuma kenn fas yéene jaagar ci plage yeeg fépp foo waa di yeewoo rek fas yéene naa faa dem dénk la sama micro laaj la nan ngay passé sa vacance man Kia nag dama fas yéene filfilaale sànneeku def li may saf ci ba muy moom ànd ceeg waa télévision bi nga xamante ne moom la ñuy wax Somo TV télé bi nga xamante ne lépp li nga xamante ne réer na la rek boo ñëwee ci Somo TV boo tappee rek gis xale yu fashion yi nga xamante ne macha allah fii la ñuy yeewoo kon Somo danga may daal di topp rek di ne cameraman boobu rek ca ba muy moom ëpp na dafay daal di def bëm